alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada kon ñu del siwaat incha allah ak suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibnu taymiyata rahimahullah fas yéene jël suñu bindu fukkeel ak ñett ba léegi ñoo ngi ci ayaat yi nga xam ne borom téere bi indi na ko mu làmboo ay tur ak melokaan ñeel yàlla tabaraka wa taala delluwaat léegi nga xam ne borom téere bi waxoon na ko ci njëlbeenu téere bi nii bokk na ci gëm yàlla ñu saxalal yàlla li mu saxalal boppam ci téereem bi di alquran ci ay tur ak melokaan ab yonentaam sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko tamit ci ay tur ak melokaan ci bind bi jàll jëloon nañ sifatay sami wal basar mu ñaari melokaan yi nga xam ne ñooy dégg ak gis naka noonu al makr wal kayd mu nekkoon kon ñaari xaaj ñaari parti ci li nga xam ne mooy melokaan yi borom bi subhanahu wa taala bi ci njëkk di as sifatu sami wal basar muy dégg ak li nga xam si moom mooy gis loole kon dañ ko war a saxalal borom bi subhanahu wa taala comme ni mu ko saxalale boppam ci téeréem bi dégg ak gis comme niñ ko waxee woon ci dars bi jàll te xamle woon ni ab dégg la boo xam ni yemut ak déggu mbindeef dégg la bu pekk lépp loo xam ne si ni ay kàddu la ñuy dégg waaye gis bu pekk tamit lépp loo xam ne ñuy gis ci ay jëf ak i jëm borom bi subhanahu wa taala yemu ca kenn ci mbindeef yi loo tax mu ne laysa kamislihi shay dara melu ni ko moom du ci jëmmam du ci turam du ci meloo kaanam mu tegoon ci ne huwa samiul basir aji dégg la aji gis la benn bu ci nekk làmboo melokaanam di dégg ak li nga xam si moom mooy gis kon dégg borom bi subhanahu wa taala dafa mat sëkk ab gisam tamit dafa mat sëkk borom bi subhanahu wa taala ci déggam wax na ni maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kaanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyamati inna allaha bi kulli shay'in alim amul ñett ñuy déyante lu may moo leen ñeenteel wala juróom lu may moo leen juróom benneel wala sax lu gën a néew loolu wala lu ko ëpp lu may ne ànd na ak ñoom yowmal xiyaamee dana leen xibaar liñ nekkoon di ko def yàlla xam na lépp waaye naka noonu lay gise lépp naka noonu lay dégg lépp naka noonu la kàttanam manam peege lépp dara tawu ko kon foofu saxal na fi moom borom subhanahu wa taala ak dégg gu mat wax na ne wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa nee na boo béralee say waxit ci kaw yàlla moom xam na la nëbbu ak la gën a nëbbu loola sax maanaam la nga béralut xam na ko la ci biir xam na ko wax ya nëbbu xam na ko wax ya fes ca kaw xam na ko ak la nga xam ni moo lale ca moo nekk ca suuf wax ya nekk ca xol bi kon daal yàlla dafay dégg kàddu yëpp waaye tamit ànd ak xam nag la kàddu ya làmboo ak la ca biiram naka noonu tamit bu dee albasar di gis borom bi subhanahu wa taala ab gisam dafa peeg lépp comme ni xam-xamam peege wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman ab déggam noonu naka noonu tamit gisam noonu la peege jëf yëpp borom bi subhanahu wa taala dafa gis bal jëmm yëpp bu dee jëf yi borom bi subhanahu wa taala wax na ne wallahu bima ta'maluna basir li ngeen di jëf lépp la gis amul dara lu waaye di jëf lu mel ni borom bi subhanahu wa taala gis na ko bal day gis jëf yi ak jëmm yi innahu bi kulli shay'in basir nee na lépp la gis comme ni waxee ni innahu bi kulli shay'in alim lépp la xam na ko noonu gisam tamit lépp lay gis moo bind lépp te lépp lu mu bind daf koy gis moom borom bi subhanahu wa taala kon gis bu mat sëkk bu fekk ay mbindeefam yépp kon lépp lay gis kon nag bañ ci daal di xam ni kon ab gisam ak déggam yi mu tag gisub mbindeef ab déggam ak gisam dafa manqué dafa am fu mu yem bal yàlla moo ko jox la muy déggee ak lu mu gis yàlla moo ko jox dégg di ko jox gis lépp lu am sax yàlla ko jox moom ci boppam yàlla ko bind def ci moom ab dégg ab gis soo tax mu ne wallahu yàlla axrajakum moo leen génn min butuni ummahatikum ci seen biir yaay laa ta'lamuuna shay'an xamu leen dara wa ja'ala lakum as-sam'a wal absaar mu defal leen dégg ak ay gis dégg gis wala afida ak xol nga xam ci ngeen di xeloo di ci xalaat di ci xame ni xalilan ma tashkurun neewaana lu ngeen di sant ci xewal yi nga xam defal na leen ko
dafa leen déggukaay ak gisukaay ak xamukaay mu nekk ay jumtukaay pour mën a jàng. waaw dégg bi li ngay dégg da nga ciy jànge moo tax ngay déggi làkk ba mën a wax ay làkk. naka noonu tamit gis gi ngay gis mooy tax ngay xàmmee ay mbir di ca mën a jànge. te loolu nag li lay may nga xam ci sa dégg ak ci sa gis moom mooy xol bi. kon ma ay xewal yu rëy loolu tax mu néew na nag lu ngeen di sant. kon daal ñu xam ne gisub yàlla ak gisub mbindeef yemun. déggub yàlla ak déggub mbindeef amul kenn du ko gam-gamle moom yàlla moom mbindeef. loolu tax mu noonu fala tadribu lillahi al amsal bu leen wutal yàlla ay misaal. ndax moom kat mooy ki féete kaw lépp. walahul masalul a'la fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. mooy yore melokaan bi gën a mat, yore tur yi gën a mat, yore jëf yi gën a mat subhanahu wa taala laysa kamithlihi shay. leeraloon nañ tamit ni bu ñu xamee ni lii moom mooy melokaani borom bi subhanahu wa taala nii la peege mbir yi ci déggam ak gisam loola kon war nañoo jural li ñuy wax al muraqaba. bu ñu ko saxal rek yem ci waaye dañuy jéem a jariñu nag ci xam gi ñu xam ni sax na ñeel ku ñu xam ni lépp lu ñuy wax mu kawe wala mu suufe moom borom bi subhanahu wa taala dégg na ko. mu nekk yiw wala mu nekk safaan mu borom bi subhanahu wa taala dégg na ko. waaye naka noonu ci gisam lépp lu ñuy jëf ak ñun suñu wàll bopp suñu jëmm suñu biir ak suñu biti borom bi subhanahu wa taala daf koy gis. di gis suñuy jëf di gis suñu jëmm fu ñu mën a nekk ak waxtu mën a nekk. kon lépp lu ñuy jëf muy yiw mu dib safaan borom bi subhanahu wa taala gis na ko xam na ko peeg na ko dara ump ko ca. loolee kon moo war a tax bu ñu xamee loolu danañ jural nag ak ragal yàlla danañ jural ñu di ko muraaxaba di ko fuglu ci lu ñuy def ak lu ñuy wax xam ni mi ngi ñuy dégg mi ngi ñuy gis. ñuy bañ kon mu gis ñu ci loo xam ni lu mu bëggul la te mooy aw loo xam ni baaxut ab safaanu yiw la. jéem a melowoo li nga xam ne moom la wax ci xadiisu diin ci al ihsaan te mu ne mooy an taabudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. ngay jaam yàlla mel ni ngi lay gis mel yaa ngi koy gis. soo ko gisul tamit nag àggut ci martaba boobu nga xam ni moom mi ngi lay gis moom ala kulli xaal. loolu it mën na la pousser nag nga ragal yàlla di moytandikoo wax lu mu bëggut wala ngay def lu mu bëggut ndax boo waxee dana la dégg waaye boo defee dana la gis. nee wa tawakkal ala al aziz arrahim alladi yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidin innahu huwa samiu alim. wakiilul ci ki nga xam ne mooy aji tedd ji di aji not ji di ki nga xam moo terewoo dara mënu koo lor waaye nag ànd ak tedd nga am ak kàttanam jooju yëpp arrahim yërëmaa kon la borom yërmande la ju bari di yërëme waaye taqoo li nga xam mooy yërmande. muy kook nga xam ne alladi kook nga xam ne yaraaka daf lay gis hiina taquum ci jamono yi nga xam ne yaa ngi jóg ci guddi yi di julli wala ngay def yeneen jaam yàlla. wa taqallubaka moo lay gis simit ci jamono yi nga xam ne yaa ngay wëlbatiku ca mbooloo ya di julli ak ñoom. wa taqallubaka fi saajidin mu ni innahu naka moom de huwa samiu alim mooy aji dégg ji di aji xam ji. nga gis ni kon foofu ñëwaat na fi melokaanu ar ruya wa sam. wa tawakkal ala al aziz arrahim alladi yaraak kii nga xam moo lay gis hiina taquum wa taqallubaka fi saajidin innahu huwa sami kon aji dégg la al alim waaye aji xam la. kon li muy dégg di ko gisit dafa xam la ca biir. kon nag loolu dana jural nit ki al muraqaba mu jariñu ci ñaari melokaan yu bañ a nekk rek saxal ko yàlla waaye du ko bàyyi xel du ko fuglu. buy def du xalaat ni ñu ngi koy dégg buy def du xalaat ni ñu koy gis buy wax du xalaat ni ñu ngi koy dégg. lu ne mën na ko wax cib safaan. beneen xaaj bi mu indi woon ci li nga xam si mooy al makru wal kaydu muy pexe di ñaari melokaan yoo xam ni wala benn melokaan la sax wala ñaar la waaye nag maanaam benn la. ñaar yëpp niñ leen di firé mooy pexe ànd ak ni ku mel ni Cheikh Islam ñu Taymiyya rahimahullah day wax ni amul ci baat yi yenn baat yoo xam ne wuute nañ ci xuruuf lu may ni wuute nañ ca maana. am ca boo xam ni mën na nekk maanaam mën nañu jige ñante ci maana waaye nag dana am ak wuute maanaam ci gën a foor gën a nekk maanaam nekk ablax loolu daf ci am nga xam ne dafa wax ci li nga xam mooy raybu ni moom raybu ablaxu min ashak. waaye kon daal al kayd wal makr benn melokaan la ci maana bi donte mën nañ nekk am yu gën a léeg-léega mën na nekk sax ñoom ñaar ñëpp
benn bu ci nekk rek fañ ko jëfandikoo foofu moom moo fa nekk ablax wa afsax loolu alquran comme niñ ko xam borom subhanahu wa taala melal ko ni allahu nazala ahsanul xadis fi alfazihi wa fi maanihi ci ay baatam ak i maanaam loo tax baat bu ne fam ko utilisé dañuy wax ni foofa afsaxu wa ablax moo fa gën a am fasaaxa baat bi waaye ci maanaam bi it moo fa gën a nekk luy jotal ci fiñ ko jëfandikoo donte mën nañoo jëfandikoo bii ci place beneen ñu jëfandikoo ci beneen place ñëw na it almihaal ba léegi yore maanaa almakru shadid wala alkaydu shadid benn la ba tey kon alkayd wal makr dañ koy saxal borom bi subhanahu wa taala waaye ñu koy tënk dañ koy tënk maanaam nekkul melokaan boo xam dañ koy boyal ci borom bi subhanahu wa taala comme ni ñuy boyale ci moom arrahma wala assam wala albasar ak yenn melokaan yi nga xam nañ ko kon dafa bokk ci melokaan yi nga xam min asifaat alfiiliya lixtiyaariya maanaam ay jëf la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koy def léeg-léeg waaye mu nekk ci tànneefam ak ci coobareem comme ni ma waxoon ni wa rabbuka yafalu ma yasha wa yaxtaar nekkul loo xam dafa taqoog jëmmam kon benn la waaye comme li ñu waxee yuy tënku la maanaam nekkul ni dañ koy boyal mu nekk melokaan boo xam dafay taqoog borom bi subhanahu wa taala mu di ko def maanaam ci anam gu ne wala boog tënk bi di tax ñu koy tënk moo di léeg-léeg dafay nekk ak mat léeg-léeg dafay manqué dafay nekk ak baax léeg-léeg dafay nekk ak baaxadi moom li nga xam si moom mooy melokaan al kayd wal makr maanaam am na fu muy baaxee am na fuy wone am na fu ñu koy jëfee mu baax am na fu ñu koy jëfee mu nekk loo xam ne si nii baaxut loolu nag duñ ko mën a itlaaq menal ko borom bi subhanahu wa taala duñ ko mën a itlaaq maanaam fu mu ko jëfandikoo daal mu baax ñu itlaaq ko ci kon borom bi subhanahu wa taala daf koy jëfandikoo min baabil muqaabala li borom xam-xam al muqaabala wal mushaakala maanaam kii daa def lii ñu def ko lii muqaabala dafa def lii ñu def ko lii li ñuy wax ne aljazaau min jinsil amal fay dafay méngoog jëf kon borom bi subhanahu wa taala buy ñëw di jëfandikoo baat yooyu mi ngi mel ni rek fi mu doon waxee ni ci ñi nga xam ni ñooy naafiqi mu ne qaalu inna maakum innama nahnu mustahziun allahu yastahziu bihim dañuy wax naan bu ñu wéeteeg seen gaaye seen shayatin naa leen ñun kat ñoo yéen a ànd ñun daal dañuy saboote ñee rek mu ni allahu yastahziu bihim yàlla mi ngi leen di saboote kon yàlla dafa jëfandikoo sabooti foofu ngir ni ñee dañuy sabooti moom mu sabooti leen waaye nekkul koo xam dañ koy melal nag ci sabooti ci beneen béréb ñu ne allahu mustahziun duñu wax ni allahu mustahziun wala allahu zu istihzain wa inna allah yastahziu noonu rek mu beru ci itlaaq déedéet kon saa buy ñëw rek day fekk ni dafa ànd ak beneen loolu day am ñëw na ci tamit lu demee ak alxidaa yàlla di wax ni inna almunafiqina yuxaadicuuna allah wa huwa xaadicuhum naafiqi mu ni dañuy jéem a nax yàlla moom it mu leen di nax alxidaa léeg-léeg mu nekk ak mat ak mat lu ñu tagg loo tax ñëw alxarbu xudaa xare ay pexe la ak i naxante waaye yëpp rek jaar ci yoon wi mu war a jaar man du nekk ci xiyaanam dafay nekk lu bon ba faw loo tax yàlla ni wa in yuridu xiyaanataka faqad xaanu allah min qablu fa amkana min waxul fa xaanahum yonte bi alayhi salaatu wasalaam wax ni addil amaanata wala taxul man xaanaka joxel kóllëre bul woor koo xam ne woor na la maanaam ci baatu xiyaana ci bopp buñ ko jëfandikoo moom du baax ba abadan bu dee xidaa nag léeg-léeg buñ ko jëfandikoo fuñ ko war a jëfandikoo dafay daal di nekk lu baax loo tax mu ne inna almunafiqina yuxaadicuuna allaha wa huwa xaadicuhum dañuy jéem a nax yàlla moom it mu leen di nax kon du jékki-jékki rek moom borom subhanahu wa taala yuxaadicu ahadan ci lu dul mu def dara kon day fay da nga koy def mu fay la ko kon nag ñaari melokaan yi nga xam ne moom moo ñëw tamit ñu jàngoon ko te di ko jéem a bamtuwaat nii rek muy al makru wal kaydu moom it min baabil muqaabala lay ñëwee moo tax ci béréb yi mu ñëw yëpp ci alxuraan dafay tënku borom bi ne wa makaru wa makara allah wallahu xayru makirin dañuy pexe yàlla di pexe yàlla nag mooy ki gën ci pexekat yi nee na it wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashurun ci ñi nga xam ne ñooy samuut di nitu saalix biñ koy fexeel ba ko rey yàlla ña nga doon pexem pexe may pexem pexe te ñoom yëguñu sama pexe loo tax mu ne wallahu yàlla xayrul makirin ndax bu lay fexeel doo ko yëg waaye am pexeem tamit moom mooy xayrul makirin ndax am pexeem du ko teg fu mu ko war a teg ci place rek la koy teg place bi mu tegee rek day fekk koo def yeyoo ko moo daal di koy wàcc ci kawam li mu doon wax naa wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli pexe mu ñaaw
du gaañ lu may borom. kon mu ni wa makaru makran wa makarna makran wa hum laa yash'uruun. naka noonu tamit la doon wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuk aw yaqtuluuk aw yuxrijuuk wa yamkuruun wa yamkuru llah wallaahu xayrul maakirin. fàttali ko ba nga xamee ni ñëwet di ñu ngi lay fexeel ngir saxal la ci dëkk bi tëj la fii wala ñu rey la sax wala ñu génne la nee na ñu nekkoon di pexe yàlla di pexe yàlla nag mooy ki gën ci pexekat yi. wa yamkuruun wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin. ngir lan ngir ni moom pexeem kenn mënu caa rëcc kenn mënu caa mucc bu la pexelee jàpp la waaye pexeem nag du ko def lu may fam ko war a def birab ba mu ko war a defee mooy que yeeyoo pexe rek lay pexeel wala yahiqqul makru sayyi'u illa bi ahli. kon tamit loolu ay melokaan la yu ñuy saxal borom subhanahu wa taala ci tënk boobu. naka noonu tamit ci alkayd la waxoon ne innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan fa mahilil kaafiriina amhilhum ruwayda. gis nga ko innahum yakiiduun mu door a wax ne wa akiidu kayda ñëw ni moom day pexe lu may ña nga xam ni kon ay pexekat lañ mu ñëw pexeel leen. kon loolu ñaari melokaan la yi tamit yu ñu jëloon muy bokk rek almixaal tamit dugg ci boobu ci al taxaayul muy pexe ba tey nga xam ne léeg-léeg nit ki kon liñ ci mën a jariñoo ci ñaari melokaan yi comme niñ ko leerloon moom moo di nit ki ragal borom bi subhanahu wa taala ci ay pexe xam ni borom bi kat moom it xayrul maakirin. waaw maanaam képp koo xam ne yaa ngi defi pexe nga xool ndax sa pexe yooyu jub na ndax lale na ci dëgg ndax bu lalewul ci dëgg aw ŋaañi la aw xas la. maanaam borom bi subhanahu wa taala wax na ne wala yahiqul makru sayyi'u ila bahli. pexe mu ñaaw du gaañ lu may borom dafay delluwaat ci borom. kon nit ki suy pexe war na ragal yàlla ci pexe mu xam ni kat borom bi mi ngi koy gis te moo ko dàq pexe wallahu xayrul maakirin. wallahu xayrul maakirin. ñi nga xam ni dañuy defi pexe maanaam nit ki léeg-léeg mu defi pexe digganteem ak boroomam waaye léeg-léeg mu def ko digganteem ak moroomam. bu fekkee digganteem ak moroomam la borom bi subhanahu wa taala moom tamit léeg-léeg mooy taxaw di défendre ay jaamam ci pexe comme niñ ko nettee léegi ci ayat yooyu ci digganteem ak yonent yooyu nga xam ni aar na leen ci pexe seeni noonu pexe leen borom bi subhanahu wa taala daal di pexe moom it fekk pexe boobee. wa makaru pexe nañ makaran pexe wa makar nañu pexe makaran pexe wahum te ñoom laa yashurun yëgunu ko. naka noonu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuk aw yaqtuluuk aw yuxrijuuk wa yamkuruun wa yamkurullah. ñu doon pexe yàlla di pexe wallahu yàlla xayrul maakirin. mu ni tamit innahum naka ñoom yakiiduuna ñu ngi dañ pexe kaydan pexe wa akiidu kaydan may pexe. kon nag mi ngoogu bu fekkee diggante jaam bi la ak boroomam léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy pexe ngir teggeeku lu leen seen borom teg maanaam lu leen war ñuy fexe pour teggi ko wala lu mu xaraamal ci ñoom ñuy pexe pour daganal ko. bu dee lu war masalan dangay gis koo xam ne ci njàpp su ko neexee ci misaal rek la ñuy joxe masalan lu demee ni kii ñu ni rek kat fekkee da nga sol ay dàll bot wala ay kawas masalan wala dàll yu fermé wu booy jàpp te fekk bi nga ko sol yaa ngi ko sol ci laab sunna la nga masaa ca kaw. benn waay boo xam ni saa bu demee bay bëgg a jàpp rek daal di sol ay kawasam wala yu ni demee ngir bañ a raxas tànk yi te amul benn ngànt nag xëy na sedd am na waaye mën naa am du sedd bu ko tee mën a raxas amul daal ngànt dëgg-dëgg bu ko war a tee mën a raxas ay tànkam waaye saa buy bëgg a jàpp daal gaaw soli ka ba su paree sumbiwaat nga xam daf koy sol ngir bañ a raxas waaye solu ko ngir aajo. loolu pexe la pour bañ a raxas sa tànk yooyu ngir pexe ak lépp lu nuru loola. bu doon ci koor misaalan nga gis koo xam ni dañu wax ni kat bokk na ci ruxsa boo xam ne dañ ko defal nit ki ci koor bu fekkee dafay tukki wala mu feebar mu dog kooram ba yeneen bis fa man shahida minkumu shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safar fa iddatu min ayaamin uxar. nga gis benn waay boo xam ne moom mën na ñëw rek daa ne tey jii daal xam naa ni dama du bëgguma woor xëy na am na lu mu bëgg a def mu ni xaaral ma créer benn tukki benn voyage bu ko defee daal cee dog te fekk voyage wut ngir aajo waaye dafa bëgg a dog koor gi daal di def benn voyage daal di dellusiwaat ñëw toog yendoo journée bi di lekk ganaan ak yëfaanam bañ a woor te fekk amutoon aajo ci ñàkk gee ci tukki bi waaye tukki la def rek demaat dikkaat tukki bu gàtt ñëwaat toog ngir bañ a woor. loolu pexe la pour teggi loo xam lu war sa kaw la. bu doon ci lu xaraam masalan ci riba yàlla dafa xaraamal li nga xam mooy riba wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba daganal njaay. waa ji ñëw masalan di leb benn waa jooju nag du leble lu may intérêt masalan mu ni kat su ma lebelee junni danga may fay junni ak ñaar téeméer waa ji it moom yoonam newu ci
wala boog ñoom ñaar xam nañ ni riba dafa xaraam te bëgg ñoo jëfandikoo riba maanaam bëgguñu ko def daal ci anam bi nga xam ne si moom dafa leer ni lii riba la dañ koy tere masalan xëy na ñoom buñ mënee def pexe ba def ko dañ ko def waaye nag xam nañ ni riba li ñuy tere te buñ ko jëflantee noonu jafe-jafe mën naa am mën nañoo wàcc ci seen kaw ay mbir masalan waa ji ne comme noonu la demee jaay ma marchandise sàngam lebal ma marchandise sàngam ci kon junne ñaar téeméer masalan ko defee mu jox ko marchandise bi ci junne ñaar téeméer ila ajal ba suba wala ginnaaw suba masalan wala lu ko passé waa ji wal bi di ko marchandise moom mu jëndee junne ñaar téeméer war koo fay feeki fan waa ji jëndaat ko ci moom lu moyen jënd ko ci moom 5000 masalan kon moom am na 5000 daal di dem waaye nag lan lay fay buy fay day fay lan li nga xam ne mooy maanaam day fay junne ñaar téeméer lay fay comme ni mu ko lebe waaye léegi moom ñàkk na benn ñaar téeméer waa ji rocci na ñaar téeméeram maanaam lam jënde woon lam lebe woon junne ñaar téeméer jaayaat na ko ci junni waa ji am na ci junni moom amul bénéfice waaye dafa ñàkk kon loolu ay pexe la bu leboon junni fay junni loolu mooy li baax waaye nag comme xam ne bu leboon junni faaw mu teg ci ñaar téeméer te loolu riba bu leer la léegi mu fexe daal ba am na junni boobu war a fay junni ak ñaar téeméer waaye nag ci yeneen pexe mooy moom lañ lebal mu wëlbati ko jaayaat waa ji dem yoonam kon loolu ay pexe la pexe yooyu yëpp nag yàlla xam na ko kon nit ki su defee taxaayul ci lu xaraam ba def lu xaraam wala mu jéem a teggi lu war tamit na bàyyi xel ci melokaan boobu ci maanaam wax gi yàlla wax ni moom wallahu xayrul makirin mu mooy tandiku borom bi subhanahu wa taala ci loola li nga xam ne moom la ci borom téere bi toxtal kon muy juróomi melokaan ci ñeenti aaya bu jëkk bi làmboo ñaari melokaan te mooy al afu wal xudra melokaan yi ñëw mooy al afu al maghfira al rahma al izza al xudra al afu wal xudra kon ci aaya bu njëkk bi di waxi borom bi subhanahu wa taala in tubdu xayran aw tuxfu aw taafu an suu fa inna allaha kaana afuwan qadira maanaam su fekkente ni in tubdu xayran maanaam su ngeen defee aw yiw daal di koy feeñal wala ngeen defu yiw daal di koy nëbb maanaam tontu bi mooy yàlla dana xam loola mu ne aw taafu an suu wala sax ngeen baale aw ñawteef fa inna allaha nag yàlla kaana musul dañ afuwan di jéggalekat bu bari njéggal maanaam di baalekat bu bari baale xadiran di borom kartan ku rëy kartan ku ko mat le sëkk kartanam pekk lépp dara tawu ko kon loolu mooy li nga xam ne aaya bu njëkk bi la turu yi nga xam ne mooy al afu wal qadiru benn bu ci nekk làmboo na melokaan benn bu ci nekk dafa làmboo melokaan al afu làmboo na melokaan afu mooy baale al qadir làmboo melokaan al qudra kon loolu dañ koy saxalal borom bi subhanahu wa taala daal di yaakaar ci moom ak baale waaye def sabab yi tax muy baale ibnu usaymin rahimahullahu taala dafa wax ni al afu walakin al afwa mun yustaratu lithanai ala failihi an yakuna maqrunan bil islah li qawlihi taala fa man afa wa aslah fa ajruhu mu ni fa ajruhu ala allah mu ni danañu maanaam li nga xam mooy baale mu ni danañu sart ci tagg ki ko def baaleem googu nekk loo xam dafa lënkaloo ak defar maanaam baale gu dul defar kenn du ko tagg baale goo xam dafay lor kenn du ko tagg waaye baale gi nga xam ne moom la ñuy tàgg mooy goo xam ne si nii dafay defar dafay yéwénal dafay baaxal mu ni ngir waxi borom subhanahu wa taala ni fa man afa ku baale wa aslaha mu yéwénal baaxal fa ajruhu ab yolam ala allah yàlla mu moo ko warul boppam ci mbaaxam mu ni li tax loolu moo di ni baale léeg-léeg mu nekk sabab ci yokk ak mbewte ak jalgati mu ni dana nekk tamit sabab nag ci arrêté lu mel noonu nit ki dana def lu mel noonu ñu baal ko mu jaare fa nag baax mu ni léeg-léeg it mu nekk loo xam ne du yokk du wàññi maanaam nit ki nga baal ko nga bañ ko baal leemale li muy defam day continuer di ko def mu ni nag mu daal di indi ak leeral ci loolu kon ci bu njëkk bi mooy baale gi nga xam ni day jur ak mbewte gu yokk
mu ni kon su fekkente ni baale dafay nekk sabab ci yokkuteeg mbewte kon su boobaa baale day nekk lu ñu ŋàññi mën na nekk sax lu ñu xaraamal comme ça su fekkonte ni da nga baal waajoo xam si ni xam nga wala mu not ci sa njort ni moom kat soo ko baalee dafay gën di fetteerlu di gën di bew maanaam dëgg-dëgg du xam la tax ñu baal ko mu ni ku mel noonu de deesu tàgg ku ko bal dañ koy ŋàññi ki nga xam ne soo ko baalee mu gën a fetteerlu soo ko baalee yow bokk nga ci ña ko dimbali ca mbonteem gi ak fettere googu maanaam baal bu nekkee sabab ci mu gën a fetteerlu wasiila ba yow nga baal ko ca te mënoon ko fàcc boobaa da nga ko jàppalante moom ci bàkkaar boobu yaa ko ca puusi ndax boo ko baalutul mu arrêté lool kon yow dañ lay ŋàññi mu wax ni kon ki nga xamil si nii mu am ci bi baale boo xam ne moom bu baax la mooy bi nga xam ne dafay nekk sabab ci waa ji arrêté udwaan boobu muy def mu ne nga xam ne dafay am kersa buñ ko baale sax mu ne kii nga xam ni kat moom ma baal dootuma ko nag di xalaata tooñ dootu ko mënatuma ko tooñ duma ko tooñati beneen yoon dafay jaare sax dootu tooñ ñeneen nee na day am kersa di bokk ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañ mu ni ki def lii waa ji mel nii ci baalekat yi kookee de baaleem googu guñu sant la guñu sàkku la léeg-léeg sax mu nekk lu war kon boobu mooy ñi yàlla di wax ni alladina yunfiquna fi sarai wa darai wal kaadimina al ghays wal aafina ani nnaas mooy ñi nga am soo leen baale seen baal gi nga leen baal jurul yiw mooy ñu dal ci ginnaaw waaye ki nga xam ne soo ko baale day gën di fetteerlu ko kenn du ko baal kon beneen bi moo ni léeg-léeg moom baale dana nekk loo xam ne du jeexital du yokk du wàññi waa ji boppam moom li muy def nga baal ko nga bañ ko baal du ko tee di def mu ni nag foofu baale ba tey moo fa gën li xawli taala wa an taafu aqrabu lit taqwa te ñàkkul xëy na mën na nekk yow danga ci fegoo et puis moom it bis mën na dem nag ba ñëw loola nekk loo xam ne mën na ko jariñ donte xëy na ci jamono yooyu moom moo yem ci moom mu ni kon li xawlihi taala aw taafu wa an taafu aqrabu lit taqwa kay waxi borom bi subhanahu wa taala aw taafu an suu fa inna llaaha kaana afuwan qadiira maanaam mu ni su ngeen baalee ciw ñaawteef yàlla daf leen di baal mu ni atte boobu te mooy su ngeen baalee yàlla baal leen ñu ngi koy jëlee mu ni ci jawaab bi ci tontu bi te mooy fa inna allaha kaana afuwan qadira parce que dañuy in tubdu xayran aw taafu an suu fa inna allaha kaana afuwan qadira kon loolu ak gaaral la pour ni bu fekkee da ngeen na baale aw ñaawteef na ngeen xam ne yàlla ab baalekat la maanaam su ngeen baale daf leen di baal atte bi foofu nga koy jëlee wax gi ma fa inna allaha kaana afuwan qadira pour gaaral ni moom baalekat la te it ak baaleem dafa ànd ak xudra kon yéen tamit fekkente ni am ngeen kartan mën a fayyu na ngeen baale te moom mu tax su boobaa comme moom mi nga xam it ab baalekat la te dafay baale ci kartan maanaam mën a fayku kon def leen baale leen bu ko def moom it mu baal leen kon baale gi nga xam dañ koy tàgg mooy gi nga xam ni ki ko def nekk na ku mën a fayeeku waaye dafa baale noonu rek beneen aaya bi juy topp te mooy waliyaafu waliyasfahu ala tuhibbuun an yaxfira allahu lakum wallahu gafur rahim lamboo na ñaari melokaan moom it te mooy almaxfira wa rahma ci wax gi mu wax ni wallahu yàlla gafurun rahim comme aaya bu njëkk bi mooy mu nekk ci ñaari tur yi nga xam si mu mujj ci aaya bi tëj aaya bi loolu lépp tamit nekk lu méngoo ak li ko jiitu loolu bari lool ci alquran mooy borom subhanahu wa taala dafay tëjee ay aaya ci ay turam mu làmboo ay melokaan yu méngoo la jiitu woon wax jooju ginnaaw bi mu diglee li nga xam mooy baale te baale kat borom yërmande ak kuy jéggale moom moo koy def naka noonu tamit wala yasfahu ayaat yi ni ko Cheikh Ibn Usaymin rahimahullah taala waxee mu ni dafa wàcc ci ki nga xam mooy Abu Bakr radiallahu anhu bi nga xamee ni Mistah ibnu Usaasa radiallahu anhu di doomu maanaam bàjjenam ibnu xaalati Abi Bakr wala sax yaayam ju ndaw maanaam Mistah Abu Bakr yaayu Mistah yaay ju ndaw la ci Abi Bakr Mistah nag bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon wax ci xaadisatul ifk dañ caa duggoon ci fitna jooju di ci wax nga xam ne naafiq yi ñoom ñoo ko sooke woon waaye ñenn ci jullit ñi nag ñu natt leen ba ñu bokk ca wax ja moom mu bokkoon ci nga xam ne ni mu ko waxee mooy aw nit lañ woon ci naafiq yi daal di wax ci deru Aïcha radiyallahu anha ci xew-xew bu amoon mu ni
wallahi mu ne walaysa wallahi qasduhum Aïcha mu ne ñoom naafiqi jublu woon Aïcha du nekk toon seen jubluwaay waaye seen jubluwaay mooy yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg a tilimal ab lalam maanaam soxnaam maanaam du jëmmi soxna sa moo leen intéressé waaye xam nañ bu ñu sikkalee say soxna wax ne ay defkati nangam nangam lañ soolu aw xas la ci yow kon nag bépp buntu buñ ko mën a jaare rek ci njabootam wala ci moom direct dañ koy daal def ndax ki nga xam ne sa njaboot luñ ca laal danga koy yëg kon nag ñoom buñ amee benn occasion buñ mënta jaar ci moom direct man ko jaar ci njabootam yi dañ koy daal def ko ñu profito jël yëf ya yëngal ko di ca wax joo xam si ni yëlut comme ni nga xam ne lu alxuraan leerale ŋàññi leen ña doon def loola ba wax ne lawlaa sami'tumu zanna al mu'minuuna wal mu'minaatu bi anfusihim xayra wa qaalu haadha ifkum mubiin te loolu moo feeñ ci Aïcha biñ ko waxee dana ndax nit ñi danañu wax lu mel noonu xam ni moom la yàlla di wax foofu loolu moom la yëg est-ce que nit ñi war nañoo mën a xalaat loolu ci soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mu ni ñoom daal li ñu bëggoon mooy teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàcce waan yuliquhu al-aar mu ni wal iyaazu billah gàcce lañ ko bëggoon a teg mu ne walakin allah walillahi alhamdu waaye nag yàlla cant ñeel na ko mu ni fadaxahum gàccaal ne leen wuññi ne seen secret waxaala walladi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim ka nga xam ne moo yore woon yëf ya gàddu woon la ca gën a rëy méngo woon la gën a rëy ca bàkkaar ba yore woon wax ja doon ko suuxat di ko xambu ca ñoom mu ni ñeel na ko li nga xam ne si moom mooy mbugal mu mag a mag a mag te mooy mbugal mu sawara loo tax yàlla wax ci ñoom ni istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir lahum dalika bi annahum kafaru billahi wa rasuli wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin jéggalu leen wala nga bañ leen a jéggalu boo leen jéggaloo juróom-ñaar fukki yoon muy waneeg bari rek yàlla du leen jéggal ngir dañoo weddi yàlla ak yonentam te yàlla nag du gindi ñi nga xam ni ay kàccoor lañ kon mu ni ñoom daal wax nañ ci xew-xew boobu wala ci Aysa nee na nag ñi ci gënoon a bari wax mooy naafiq yi waaye nag am ci ñenn ci jullit ñi ñu ca wax ñoo xam ne ñu xam lañ ci mbaax nag tam bokk te ki di Mistah ibnu Usaasa nee na bi mu ca waxee loolu rek daal nekk ak dogu mbokk ndax mbokkum Abubakar bi mu waxee ci loolu nekk dogu mbokk te mooy nit di wax ci mbokkam ak jigi ñaaleem loo xam ne daf koy day tilimal ab daram mun rawatina nag ki muy wax nekk koo xam ni nday jullit ñi nag ki nga xam dafay wax ci moom muy nday jullit ñi bokk ci nday jullit ñi di soxna si yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Abubakar daal di giñ ni dootul dépensé ci moom lim doon dépensé ci moom Abubakar nekkoon koo xam daf daan dépensé ci moom yàlla daal ni walaa ya'tali ulul fadli minkum wa saati an yu'tu ulil xurba wal masakin wal muhajirin bu mu gàttañ lu ñi nga xam ne ay borom yi ngëneel lañ yàlla jox leen ngëneel wa saa jox leen alal bu ñu gàttañ lu ci jox seeni jigéen ñaale ak masakin yi way ñàkk yi ak al muhajirin ñi nga xam dañoo gàddaay fi sabilillah ñu leen di dimbali bu ñu gàttañ ci loolu kon nañ cay continuer di ko def di ci digle kon yàlla di ci ñaaxe ibnu Usaymin rahimahullah mu ni wa kullu hadihi al awsaaf thabitatun fi xaqi Mistah ñetti melokaan yëpp te mooy jigéen ñaale loo tax mu ni foofu wa qaribun wa miskinun wa muhajir maanaam jigéen ñaale Abubakar la woon miskin la woon waaye muhajir la naka noonu tamit ñëwee ci Sahih Bukhari ci hadisu Aysa bi mu nettali xisa bi mu koy doog a yëg mu ànd ak ummu Mistah mu koy gunge ñuy doxante ci guddi gi ni mu daal di teqatalu daal ni ta'isa Mistah kon moom yaayam yëgoon na mbir mi waaye mu bokkoo yëgalaale Aïcha ca la ko laaj Aïcha ni ko ndax da ngay ŋàññi atasubbiina rajulan shahida Badr ndax da ngay ŋàññi waajoo xam ni teewee na Badr loolu te day wane ni kon Mistah bokk na ñi teewoon Badr kon borom mi ngëneel la waaye daal tàbbi na ci loolee mook ñeneen ci saxaabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wal yaxfu kon wal yasfu wal yaxfu mooy nañu baale wal yasfahu nañu jëlale moom moo gën nekk ablax min al afi maanaam asafu ablaxu min al afi al afu moom mooy nga baale waaye nag boole ci ak tudd li ñu la def maanaam man ngaa jàmbat ba pare baale
bal mu ni wasfahu nag moom mooy nekk wal yasfahu moom mooy nañ jéllale mooy mbir ma sax dañu jéllale mel ni ku ci yéegu dara waxuñu ko dañoo boole baale ak du mooy yëf ya maanaam ñàkk caa wax mel ni ku ko xamut mu ne alaa tuhibbuuna xanaa bëggu leen an yaxfira allahu lakum yàlla jéggal leen wallahu yàlla gafurun ab jéggalaa kon la rahimun ab yaramaa kon la mu làmboo kon ñaari maana yoo xam ne ñaari duñu dàqwante gafurun dafay nekk siixatul mubaalaxa làmboo maanaam bari njéggal waaye nekk sifatul mushabbaha di wane ni kon melokaan bi lu tàq ak borom bi subhanahu wa taala naka noonu rahim muy wane ni borom bi ku tàqoo yërmande la waaye ku bari yërmande la yarhamu man yasha wa ilay tuqlabun naka noonu almaghfira yaxfir liman yasha wa yuadib man yasha kon loolu ay melokaan la ay tur la ñeel borom bi subhanahu wa taala làmboo ñeele melokaan yooyu almaghfiratu wa rahma bi mu waxee loolu fa qaala Abu Bakrin radiyallahu anhu bala wallahi nuhibbu an yaxfir allahu lana ahakay wallahi mu ne bala wallah ahakay bëgg nañ yàlla jéggal ñu nee na faradda alayhi nafaxa mu tàmbaliwaat di delloo ci moom li nga xam mooy dépense fa kon alxafuru rahim ñaari tur la ci turi borom bi subhanahu wa taala min asmaihi lxusna benn bu ne ci ñoom làmboo loolu ñu wax te moom mooy yërmande ju bari waaye ànd ak yërmande ju taqoo maanaam maxfira bu dee ci xafur mooy njégale gu bari ak njégale gu taqoo ak borom subhanahu wa taala bu fekkee raxmana tamit naka noonu al maxfira moom li muy tekki moom mooy maanaam teggik li nga xam ne si ni moom mooy ay bàkkaar wala zawalul makrub ak li nga xam moo nekk bàkkaar teggi ko naka noonu yërmande it mooy am loo xam ne suñ doon sàkku la maanaam loo xam dafay nekk ca kanam waaye mën naa làmboole tamit li nga xam si moom mooy yërmande kon ay ñetteel bi ci melokaanu li nga xam al izza kon ginnaaw bi ñu saxale la borom bi subhanahu wa taala melokaanu al afu muy baale wal xudra ak kattan saxalal ko al maxfira ci gafurun ak ar rahma ci rahimun kon li ci borom téere bi toftal muy ñetteelu aaya bi saxalal borom subhanahu wa taala al izzatu muy tedd nga xam ne al izza dafa yore ñetti maana bokk na te izzatu al qahri mooy not wal galaba naka noonu timit izzatul qadri mooy wàccuwaay ak daraja ak manzila bu kawe waaye izzatul imtinaax mooy ak teraw nga xam ne kenn mënu koo lor maanaam ko aaru daal yooyu yëpp da yore dafay dugg ci maana izza walillahi ñeen na yàlla al izzatu tedd nga wala fii noonu rek lañ koy waxe waaye kartan daf ciy dugg not tamit daf ciy dugg not lépp waaw yàlla moo not lépp dara du ko not waaye aaru tamit ba nga xam ni dara mënu ko lor wali rasulihi naka noonu tamit ñeel na ki nga xam ne yonantaam wali mu'minina ñeel la way gëm ya loolu comme ni nga xam ne noonu la ko Ibn Uzaymin waxee ni hadihi al aya nazalat fi muqabalati xawli al munafiqin la in rajahna ila al madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al azal maanaam bi naafiq yi waxee ci njiital ki nga xam ne Abdullah ibn Ubay bu ñu delloo ci al madina de dëkk ba dana génnee ki nga xam ni mooy ki gën a tedd ki nga xam ni moo gën a torox mu juble ca ñoom ka gën a tedd ka gën a torox di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julit ña loolu moo nekkoon wax ji yàlla daal di leeral ni ñoom kay amuñu benn tedd nga bay am sax maanaam di gën a nekk ña nga am ñoo gën a tedd daal ma amuñu tedd nga bay nekk far ñu gën a tedd mu xam le ne tedd nga ña ko yor moom mooy ki ko yor mooy yàlla wala daal izzatu ak julit ña ak ñi nga xam ne si ñoom ñooy way gëm ya nga xam ni kon Ibnu Usaymin rahimahullah muy wax ni wa muqtada xawlil munafiqin anna rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wal muminin hum alladina yuxrijuna al munafiqin li annahum ahlul izza wal munafiqin ahlu dhillah maanaam bu ñu xool ci li borom bi subhanahu wa taala wax ni jullit ñi ñoo amee tedd nga te ñeeñi buñ demee ka gën a tedd mooy ki yénne ka gën a torox kon kay lii am moom mooy lii ndax yàlla nee na ñoom amuñu tedd nga te ñoom dañoo itlaa bu ñu woon ñun ñooy génne ñële su boobaa sax wax ji nekk loo xam ne xëy na waxal ju amut waaye moom na mu ko waxee man na nekkee noonu donte xëy na loolu du jubluwaayam ndax lam jublu ca tedd nga
way teddee mooy ñoom ña tedd di moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag buñ xoolee ci lafz bi mu utilisé ak lam wax buñ xoolee foofu moom dañuy wax ni kan koy ñoom yëf yi na mu nekkee noonu lañ ko waxee waaye nag xamuñu maanaam li ñuy wax ni antaqahumullahu bil haqq yàlla dafa leen wax loolu loo xam ne si noona lay nekke waaw donte ñoom loolu du seen jubluwaay kon dëgg-dëgg ñoom ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñooñ torox ña waaye nekku ñooñ tedd luñ doon wax woote woola rek waaye dëgg-dëgg nekkut loo tax mu ni wali hada kaanu yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim mu ni lii moo taxoon ñu nekkoon ñoo xam ne lu yëngu ñu foog ni ci ñoom la jëm lu ni kër ñu ni ci ñun la jëm waaw ànd loolu mooy wane toroxtaange mu ni wa dalika li zullihim wa alaihim maanaam seenu toroxtaange ak seenu caalit ak ñaq rek fu ñu toll rek di firfiri mu ni wa kaanu ida laqu lazina amanu qaalu amanna buñ demoon ba ak buñ dajeeg jullit ñi naan liñ gëm nañ loolu mooy toroxtaange xaw fan wa jublan ngir ragal ak tàppet wa ida xalaw ila shayaatini buñ wéeteeg seen seytaan yi xaalu inna maakum innama nahnu mustahziun ñoo gi yéen ñoo ànd ñun dañuy saboot rek mu ni wa hada qaayatu dulli lii mooy day telu toroxtaange mu ni amal muminuun fa kaanu aizaa bi diinihim qaala llaahu anhum fi mujadalati ahli kitaab fa in tawalaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun mu ni jullit ñi dañoo nekkoon ñu tedd ci seen diine yàlla mi ngi net lii ci ahlul kitaab ni ñoom bu ñu lànkee mooy wax na qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa allaha wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaaba min dunillah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun wax li ahlal kitaab ni kaay leen ci benn baat boo xam ñoo ci bokk ñoo ci yem te mooy kenn ci ñun bañ a jaamu lul yàlla duñ ko bokkaale dara kenn ci ñun du jëlul yàlla def koy borom mu ni nag su fekkente ne ñoom bañ leen yéen na ngeen déclaré seen ngëm ngeen wax ni ishhadu seede leen benn na ko ñun muslimun mu ni ñu daal di koy fa yu'linuunaha sarihatan ñu yëgle ko leeral ko ci façon bu leer bu amatul làqatu laa yaxaafuuna fillaahi lawmata laa'im nekkuñu woon di ragal ci yàlla yeddu ku leen di yedd kon aaya bii di waxi borom subhaanahu wa taala walillahi al izzatu wa li rasuli wa lil muminin saxal na ci boppam melokaan al izza donte saxalal na ko jullit ñi waaye nag xam nañ ni laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir maanaam tedd nga am kartanam terawam aaroom yemut ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñee ca des ndax moom moo leen ko jox te ki joxeek ki ñu jox mënuñoo yem mënuñoo tolloo mu ni borom xam-xam yi wax nañ ne al izza dafay làmboo ñetti xaaj mooy li ñu wax léegi izzatul qadri wa izzatul qahri wa izzatul imtinaa tedd ngay wàccuwaay mooy daraja màggaay ak tedd ngay not wal qaahiru fawqa ibaadi moom borom subhaanahu wa taala waaye tedd ngay aaru tamit ak sàmm ba nga xam ne kenn mënu koo lor kon lu ci nekk rek di wane ni borom bi subhaanahu wa taala la ku mat la ci nguuram ci noteem di not lépp wala xaalibu kulli shay waaye ku mat la it ci ab wàccuwaay ak màggaay moom borom bi subhaanahu wa taala waaye ku mat la it ci mucc ci ay ayib ak i wàññi nekk ko tedd koo xam ne si ni dara mënu koo lor dara mënu koo manqué bu fekkente ni ci jullit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi wax ni wali rasul walil muminin comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it muy tedd nga muy li leen di yàlla jox ñuy not ñi nga am ñooy seeni noon naka noonu jullit ñi mooy izzatun wa galaba mën a nekk tamit ci yeneen wàll yi ci des waaye kem rek la leen ci yàlla jox donte nekk loo xam dafay continuer waaw moo tax mu ni Ibn Usaymin rahimahullah mu ni nag walakin yajibu an na'lama anna al-izzata allati asbataha Allahu li rasulihi wa lil mu'minin laysat ka izzatillah tedd nga ji nga xam ne dañ koy saxalal yàlla wala boog tedd nga ji nga xam ne yàlla saxalal na ko yonente bi ak julit ñi bokkut ak tedd nga yàlla ndax izzata rasul sallallahu alayhi wa sallam ak al muminin julit ñi xad yasubuha zalla léeg-léeg dana jaxasoog moom nag maanaam ak néew doole zalla li xawli taala wa laqad nasarakum llahu bi badrin wa antum azilla yàlla mi ngi nii ñoo leen dibaloon ca badr fekk ngeen nekk ñu néew doole kon mu ni moom ibnu usaymin waxad yuglabuna axyaanan li xikmatin yuriduha allahu azza wa jal léeg-léeg ñu not leen ànd ak ni yàlla defal na leen al izza waaye léeg-léeg nag seen i noon di yëfari not leen ngir xikma boo xam ne yàlla moo ko nam jublu ko ca loolu tax mu ni fa fi Uhud lam yaxsul lahum tamaamul izza maanaam ca Uhud amuñu woon tedd nga amuñu woon kartan amuñu woon
quwwa amuñu woon ak aaru gu mat waaw manqué woon na ba yëf yi xaw na dem na mu demee mu ni li annahum maanaam mu ni li annahum ndax ñoom xuliboo not nañ leen fi nihaaya ci mujjantalu xare ba li xikamin azima ngir ay xikam yu màgg a màgg yoo xam borom subhanahu wa taala moo ko nam jaarale ko foofu mu ne wa kadalika fi xunayn wallaw mudbirin walam yabqa maa nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ci li nga xam mooy xasatu xin ca tàmbali ba dañoo dëppoon di daw neen antoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu may lu tolloog maanaam 10 junni ak ñaar wala ba 10 junni ak ñaar yi nga xam ne si ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu ca xare boobu desu ca woon lu may naxaw mi ati rajul maanaam 10 junni ak ñaar ñëpp daw nañ ba mu des lu tolloog li war a toll ci ay téeméeri nit muy wane ni kon seenu bariwaay tax na ñu daw loolu tax yàlla na wa yawma xunaynin is ajabatkum kasratukum falam tuxni ankum shay'a wa daqat alaykum al ardu ma rahubat ma wallaytum mudbirin summa anzala lahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junudan lam taruha mu ni bisub xunayn fàttalikin bisub xunayn ba nga xamee seen bariwaay bi yéem na leen kon yéemu baaxut is ajabatkum kasratukum waaye nag falam tuxni ankum shay'a jëriñu leen dara nee na suuf si xat ci yéen ak li muy yaatu yaatu ngeen du mooy di daw yàlla daal di wàcc ak dalam ci yonante bi ak ci nga xam ñooy way jullit ña wàcc ay soldaar yoo xam gisu leen ko mbugal ñi nga xam ñoom ñoo weddi ñu gis na xare bu mujjee jullit ñi daal di gàñe waaye ci tàmbali bi métti woon na ngir ba nga xamee ne yéemu nañ ci seenu bariwaay kon ci loolu la ñuy xamee ni mu ni ci lii la ñuy xamee ni tedd nga yàlla kartanam dooleem ak notam du yam ak gi nga xam ni moom la saxalal yonente bi ak jurit ña wax ni walillahi izzatu wa li rasulihi ndax moom moo leen ko jox moom nag lahu izzatun taamma moom borom bi subhanahu wa taala kon mu ni lii des na ci jariñu kat maanaam bokk ay tur taxut nag dëgg xaqaayiq yi bokk loo tax mu ni wa hada aydan yumkin an yuqada min alqaidati alxaama wa hiya annahu la yalzam min ittifaqi alismayni an yatamathala almusammayan wala min ittifaqi sifatayn an yatamathala almawsufan waaw duñ ne aziz rek ñu ne ñaari aziz ñoo yam yàlla aziz la fulaan aziz imraatul aziz masalan waaye duñ yam kon yàlla yamut ak dara laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir bu dee ay ñeenteel bi mu ni wax gi mu wax ci iblis fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain kon bi izzatika fi baaw lil xasam kon iblis day giñ ci teddange borom bi subhanahu wa taala mu wane ni kon dees na giñ ci turu borom bi waaye dees na giñ ci ay melokaanam fa bi izzatika maanaam maa ngi giñ ci sa tedd nga ci sa kartan ci sa noteel la uxwiyannahum danaa leen bewloo jàdduloo leen dëngloo leen ajma ñoom ñëpp lu ma ñam ci seete wax ni illaa ibadaka minhumul muxlasin na ko doon borom bi subhanahu wa taala wax na ko ni ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan maanaam kon ci sa tedd nga laay noté sa jaam ñi maanaam ñoom ñëpp not leen jàdduloo leen ñoom doomi aadama kon ibnu Usaymin rahimahullahu taala mu ne aaya bi kon seytaane mi ngi ci saxalal yàlla li nga xam mooy ay melokaanam izzati kon li nga xam ne danañ ko jëriñoo ci melokaan yooyu mu ni fil afi wa safi ci baale ak jëllale mooy annana ida alimna an allaha afuun bu ñu xamee ne yàlla ab baalekat la ni moom kat qadir la nee na loolu daf ñuy jural ñuy sàkku ca moom ak baale fu ñu toll waaye di yaakaar ci moom ak baale ci li nga xam ni danañ ci tàbbi ci gàttañ lu ci loo xam ne lu war la ñu yaakaar yàlla mu baal ñu ci waaye nag ñu bañ a nekk ñoo xam it dañuy bàyyeeku mu ëpp mu ne bu fekkente ne tedd nga la moom loolu daf ñuy jural ñu xam ni fekkente ni yàlla kon azisun nee na daf ñuy jural ñu bañ a taxaw ni jéem a jàmmaarlu ak moom jëf-jëf joo xam ne nuhaaribullah fi dañ cey jéem a xeex ak yàlla man li nga xam ne li yàlla daf ko bañ ñu koy def daf mel ni ki yàlla la ñuy xeexal waaw loolu tax mu ni masalan al insan al murabi nit ki nga xam dafay jëfandikoo riba muamalatuhu ma allahi al muharaba ki def loolu daf mel ni kuy jéem a xeex ak yàlla ndax yàlla mu ni fa in lam tafaalu fa'danu bi xarbin min allahi wa rasulihi waaw képp koo xam ne bàyyiwoo li nga xam ne riba na nga xam ni daal yàlla moom mi ngi lay déclaré ab guerre
bi alhamdulilah wa rasuli mu ni kon suñu xamee ni yàlla boroom not la deesu ko not kon loolu duñ ñimee mukk nag taxaw di jéem a xeex ak yàlla. naka noonu tamit la waxee ci xadiisul xudsi ni man aada li waliyan faqad azantu bil harb maanaam saa boo xamee tamit yaa ngay jóg di song koo xam ni la nga koy songee mooy lu baax di nitu yàlla na nga xam ni yàlla nga ameel affaire. naka noonu tamit bokk na ci muhaarabatullah li mooy xatu tariq li ñuy def li waxi nga xam ngir li nga xam borom bi subhanahu wa taala wax na ko ni innama jazaau alladina yuxaaribuna allah wa rasulahu wa yas'una fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfa min al ard mu ni fay ñi nga xam ne dañuy xareeg yàlla ak yonante bi di dox ci kaw suuf di yàq seenug fay mooy ñu rey leen rey yu metti wala sax ñu salbu leen daaj leen wala sax ñu dagg seeni loxo wala seeni tànk ci wuute ak seen tànk ci wuute wala sax ñu dàq leen kenn ku nekk rek al imam mooy xool la cay maslaha mu jëflante moom ci loola ci kem la mu def ak la nga xam ne moom moo ko saafara muñ nag kon fa ida alim na ana xata tariq muharabatullah bu ñu xamee ni di dog aw yoon di def nekk agresseur di nangu alal nit ñi bu ñu xamee ni lool ak lu ko nuru xeex ak yàlla wa anna al izzata la ñu xam ne yàlla mooy borom tedd nga mooy borom kattan nee na kon danañu terew bàyyi loolee daw ko ngir xam ni suñ deful ndànk yàlla mooy jëflanteeg ñun xeex kon dafa mel ni ñun yàlla ñuy xeeral boobaa li anna allah huwa al ghalib bu ñu xamee ni yàlla moom mel danañ moytandiku lool ndax moom mooy kii not mu ni dañ ci jëriñu ba tey wa yanbaxi an naqul fiha faidatu min nahiyati almaslaki aydan ci beneen wàll tim dañ ci jëriñuwaat wa hiya anna al insana al mumin yanbaxi an yakuna azizan fi diini bahayzu la yazillu mu ni ki nga xam ne ab julit la dafay yey ci moom mu nekk tedd ci diineem du nekk koo xam dafay torox amaama ahadin min annaas di toroxal boppam ci kanamu kenn ci nit ñi kainan man kaan ak ku mën a doon illa ala al muminin lu may ci nag way gëm ya maanaam mu wàcce boppam ci kanamu ñooñ fa yakuna azizan ala al kafirin nekk koo xam ni ku tar la ci ñi nga xam ni ay weddi lañ waaye nekk ku wàcce boppam ci ñi nga xam ne si ñoom ñooy way gëm ya comme ni yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ni wa man yartadda minkum an diini fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin ala almuminina aizzatin ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yaxaafuna lawmata laim ku tubbi ci diineem da yàlla ni indi ñeneen ñoo xam ni dañ leen bëgg ñu bëgg ko ñu nekk ñuy wàcce seen bopp ci kaw jullit ñi waaye tamit nekk ñu tar ci yëfar yi di jihaat yoon yàlla duñu ragal ci yàlla yedd ku leen di yedd kon loolu mooy lii cheikh bi mujj indi incha allah ñu taxaw fi maanaam ci li nga xam ne si moom mooy wax ni lii dafay jur mooy melokaanu izza bi dafay jural jaam bi mu nekk ko xam ne du toroxlu ci kanamu kenn maanaam azizan alal kafirin zalilan alal muminin kon ñu taxaw incha allah beneen dars hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima